bismillahi irrahmani irrahim kon xasida gi mooy xasida jazbul xuluub li allaamil guyuub. alhamdu lil haqqil mubiin man kawnuhu liya yabiin alal kitaabil mustabiin maa jamii'i ni'ami. muy liy bijj xol yi liy yóbbu xol yi ci yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa yépp. Sëriñ Tuubaa nag yàlla da koo defal tur wu mu tudde xasida la tur yi firi yàlla dana ko defal barke ba ku koy jàng loolu nga am ko. moo tax xasida gi képp ku ko yittewoo dana raxas sab xol bijji ko ba mu jëm ci yàlla mi nga xam ne moo xam kumpa yépp. alhamdu lil haqqil mubiin man kawnuhu li yabiin alal kitaabil mustabiin maa jamii'i ni'ami. alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeenti yépp lil xaq ñeel na yàlla ma di aji dëggu almubiin ka di aji bir man ka nga xam ne kawnuhu ak nekkam lii ñeel ma yabiin dana bir alal kitaabi ci téere ba almustabiin ba di aji bir maa jamiihan nihami ànd ak mboolem xewal yi. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dëgg la sa leer na naññ yàlla mi nga xam ne am gim am maa ngi ko xame ci ñaar yi may bëgg a wax. alxuraan ci laa xame ne yàlla dëgg la ndax lu mel ne alxuraan kenn mënu koo andi te ay kiimaane kese la. li tax ma xam ne yàlla am na tamit mooy xéwal yi ñuy gis te kenn mënuñu koo defal ku dul yàlla. ñaar yi ci laa xame ne yàlla am na loolu tax ma koy sant. ahmadu rabbiyal azim hamdan kathiran la yarim musalliyan ala karim xaadal wara lil mun'imi. ahmadu danaa sant rabbi sama borom al azim ka ji màgg hamdan ak cant kasiran gu bari goo xam ne laa yarim du dagg musalliyan mbir ma may aji julli ala karim ci yonente bu di aji tedd koo xam ne xaada womman na alwara mindeef yépp lil mun'imi jëme leen ci yàlla may aji xewale. mu ne maa ngi sant yàlla sama borom mu màgg mi waaye cant goo xam ne amul fu mu yem ma booleeg di julli ci yonente bu tedd bi nga xam ne mindeef yépp moo leen wommat jëme leen ci yàlla miy joxe xewal. askuru sal arsil majid shukran yulaaxihi madid musalliman ala wahid bikalkali wa kallimi. askuru danaa sant zal arshi borom aras almajid ba di aji tedd shukran ak cant goo xam ne yu laaqiihi dana dajeeg moom mazid ndolleen musalliyan mbir ma may aji sëlmal xalal waxiid ci aji wéet ci ay jikkoom kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay wax. mu ne maa ngi sant yàlla mii borom aras bu tedd ba. aras nag mbindeef la moo xam ne nii moo féete kaw lépp. aras mooy xaddub waa àjjana moo gën a kawe ci mbindeef yépp lim am ci bopp ak i làmmiñ di sàbbaal suñu borom kenn xamunum toll. mu ne boroom aras bu tedd boobu maa ngi koy sant cant goo xam ne nii nag dama bëgg ndol leen topp ca ndax suñu borom kat moo warlul ne képp ku sant ma dolli la kon nag maa ngi koy sant goo xam ne nii dama caa yaakaar ndol leen ma booleeg di sëlmal ci yonente bi nga xam ne ku wéet la ci ay jikkoom kenn fekk ko ci. nu may sëlmale ci moom nan laay sante ci sama xol ak sama làmmiñ. shakartu id qadsani bi xidmatil mahidani za xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. shakartuhu sant naa ko moom sama borom is ba nga xamee ne xasani jagleel na ma bi xidmatil maahi ci liggéeyal yonente bi di aji far ji kéefar asani ka di aji yëkkatiku daraja asani la waaye waawee tax mu ne asani génne sàdda gi za xidmatin may boroomu liggéeyal fil alani ci lu feeñ loxoo ñeel ko fakkata mbir moom xobbi na wala mi sama jéng. maa ngi sant yàlla lu tax ma koy sant ndax dama jagleel may xaadimul rasul ma koy liggéeyal ci lu feeñ te la ma jéng di sama jéng dindi na ko ba mu set wicc. lahu xitaabi daaya bima yuhibbu maadiya wa xaadali awraadiya zaadan li daaril karami. loxoo ñeel na ko
xitaabi sama wàqante moom suñu borom daax yéen may aji ñaan waaye nag maa di yéen may aji wéy bi maa ca la nga xam yuhibbu dana ko bëgg waxaadate wommat na lii ñeel ma agradiya samay xeememteef zaadan mu di yóbbal li daaril karami ñeel këru tedd nga ja suñ borom daal moom laay waxal di ko ñaan nag di aw ci lim bëgg bi ma defee lii nag lépp li ma xeemeem wommatal na ma ko nag loolu lépp nag ma cay jël lu ma yóbbaloo ba àjjana ndax moom àdduna kërug yóbbuloo rek ko jàppe loolu tax mu naan axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan dafa am ñoo xam ne nii dañoo échegoon ci àdduna ñu bàyyi ko lépp teg na le ba loolu day mujj sax saytaane jaaraat waaye nag moom bayul àdduna lépp da caa jël dara loo xam ne da koy yóbbaloo jëm àllaaxira ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana shkur sayana bil muntaxal muhtarami yaa rabbana yow sunu borom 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 ushkur yàlla nga sant saayana sunu jëf bil muntaxa ci daraje yonente ba di buñ tànn al muhtarami ka di ko ñu warmaal am ñoo xam sax bu ñu firi yaa rabbana dañ naan yaa rabbana yow borom suba yaa rabbana yow borom tisbaar topp ko noonu ba julli jeex kon mu ne ko yow suñu borom daal maa ngi lay ñaan suñu jëf nga sant ko ci daraja yonent bi nga xam ne mooy al muntaxa ku ñu tànn ki mooy al muhtaram ku ñu warmaal ki lil mustawa alladi turam lahu salatun wa salam ma amtidahi kullam rumtu minal mukarrimi lil mustafa ñeel na yonente ba di buñ tànn alazi ka nga xam ne turaam def na sàkk loxoo ñeel ko salaatun ak julli wa salaam aku sëlmal xamti daahi ànd ak sama tagg kulla am mépp at rumtu sàkku naa ko minal mukarrimi tukkee ci yàlla ma di aji teral maa ngi daal sàkkul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa sama borom yonente bi nga xam ne maa ngi julli ci moom te di ko sëlmal boole koog nag at mu jot ma di ko tagg comme nam ko séddale woon ca mawaahibu gën na ko faa leeral salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta tisaay juróom benn weer yi damay julli ci moom xasida yi muy def yépp julli xasida yi julli ci yonent bi juróom benn weer yi muy xasida yi tagg waaye nag duma yem ci loolu rek damay boole ko aw ci sunnaam di ko roy ci zaahir ak ci baatin foofu la rawee ñëpp salli ala man jaal xutbul wujudi hiina hal wa alihi zawin nihal wa zabi wa karrimi salli yàlla nga julli ala man ca yonante ba nga xam ne in jaal defu na xutbal wujudi di kilifa ak adduna bi hiina xal waxtu wam wàccee wa alihi ak waa këram zawin nihal ñay boroomi may wa sahbi ak i sahabaam wa karrimi te nga teral ko yow suñ boroom daal maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne ba mu wàccee rek ci la nekk kilifa adduna bi nga boole ci waa këram ñi nga xam ne boroomi may lañ boole ci sahabaam te nga teral ko yooyu nag addis yu bëri ñëw na ci waaye dañu bañ a guddal salli ala man ju'ila xayra nabiyin fudila xina abu nan jadala fi tiinihi wa azimi salli yàlla nga julli xalaa man ci yonante ba nga xam ne ju'ila defeef na ko xayra nabiyin muy ngën ji yonante goo xam ne nii fudila gënaleef na ko kañ xina abu naa waxtu wa nga xamee ne sunu baay muy maam aadama in jadala tënu na fii tiinihi ca banam ba wa addimi te nga màggal ko tënu mooy bañ ko bindee moom aadama ci forme ban teg ko ci kaw suuf te defaguñ ruuga ca moom loolu mooy tënu yonent sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga julli ci yonante bi nga xam ne gën na ñëpp te ba muy gën ñëpp aadama ma nga tënu ca banam ba walaguñ ruuga sax ca yaram wax loolu yonent bi indi na ci hadis yu bari maa gën ci ñëpp te ba may gën ñëpp aadama ma nga tënu ca banam ba loolu hadis yu bari ñëw na ci moom la sëñ bi junj fii naan yàlla nga julli ci ki nga xam ne gën na ñëpp te waxtu mi gën ñëpp aadama ma nga tënu ca banam ba wa sallimay ya rabbiya ala xitaami lanbiya wal mursalina lasfiya imamina al muazzami wasallimante yàlla nga sëlmal yaa rabbi yaa yow sama boroom ala xitaamil anbiyaa ci ki nga xam ne moo mot li ñuñ solo ñi
wal mursaliina ak ñu yónni ñi alasfiya ña di way sell imaamina kay sunu ilimaan almuazzami kari kuñ màggal yow sama borom maa ngi lay ñaan nga sëlmal ci ki nga xam ne moo tëj yonente yi baneen yonente bu ñuy yónni ci aw nit du ñëwaat yonente yu sell yooyu moo ci mujj te kenn du ñëwaat ginnaawam kooku nag mooy suñu njiit di suñu ilimaan bi nga xam ne kuñ màggal la wasalliya sa ni'mati ala rasuli rahmati mixlaaxi ba bi ni'mati sababi kulli nadami wasallite yàlla nga julli yaada ni'mati yow borom xewal ala rasuli rahmati ci yonente bi yërmande mixlaaxi ba bi niqmati kay aji tëj buntub mbugal ga sababi kulli nasami kay sababu bépp mindeef yow sama borom yow mi nga xam ne yaay borom xewal maa ngi lay ñaan nga julli jox ay teraanga ay xewal yonente bi nga xam ne mooy yonente bi yërmande ki nga xam ne buntu mbugal moo tax suñ borom tëj ko ndax képp ko aw ci lim digle rek mbugal doo ko gis kooku moo tax suñ borom bind mbindeef yépp loolu nag addis yu bari ñëw na ci wasallimay ya samadi ala nabi muhammadi wa alihi walhumadi wa kulli di tarathumi wasallimante yàlla nga sëlmal yaa samadi yow ki nga xam ne yaay sama samad nag mooy ki nga xam ne képp ko am aajo ci moom nga jublu ngir mu faj sa aajo mooy jox ñépp ñu lekk te kenn du ko jox mu lekk kooku mooy samad kon kenn mënu koo ñàkk yow mi nga xam ne yaay sama samad yaay ki nga xam ne bépp bu ma aajo bu ma am du ma jublu ci kudul yow maa ngi lay ñaan nga sëlmal ala nabi ci yonente bi muhammad wa alihi ak waa këram wal xummadi ak way sant ña wakkunte yàlla nga nekk lisi tarassumi ñeel borom mbind mi yow suñ borom maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaay as-samad nga sëlmal ci yonente bi muhammad ak waa këram ak ñi nga xam ne dañoo sax di ay santkat te nga nekkal borom mbind mi di Sëriñ Tuubaa ya zal baqa wal xidami minni taqabbal xidami wal turdi za taqaddumi biha munirul laqami yaadal baqaa yow yàlla mi boroomuk des nga xam ne doo fi jóg wal xidami akuk jiitu nga xam tam liwoo fenn taxabbal yàlla nga nangu min nii tukkee ci man xidami samay liggéey samay tagg yi may tagg yonent sallallahu alayhi wasallam wal turdite yàlla nga gërëm loo za taxaddumi boroom jiitu ga mu yonente bi bihaa ci sama tagg yii muniral laxami yonente ba nga xam ne mooy aji leeral yoon wu jubba yow suñ borom mi nga xam doo fi jóg te tàmbali woo fenn maa ngi lay ñaan xidma yi may xidmaal yoon sallallahu di ko liggéeyal yàlla nga ko nangu te nga gërëm loo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci tagg yi ma koy tàgg ak xidma yi ma koy xidmaal yonente bi nga xam ne moo jiitu ñëpp te yoon wii di yoonu lislaam moo ko leeral zaaka xiyaarul arabi zaaka munilul arabi zaaka sabilu talabi tabibu ahli saqami zaaka kookee may wax bu ne kookee rek kon kam wax réyal na ko ngir bëgg ñëpp bàyyi ci xel mu ne zaaka kookee mënoon na ne kii de waaye kookee xiyaarul arabi mooy tànni fi arab yëpp moo ci gën zaaka kookee mu niilul arabi mooy aji amal aajo ji képp ko masa am aajo ñëw ci moom sa aajo faju zaaka kookee sabilu talabi mooy yoonu sàkku ga képp kuy sàkku dara boo ko awee ci moom am ko kooku mooy kan tabibu ahli saqami mooy médecin bi ñooñu ràgg ga képp ku masaa ràgg feebar boo ñëwee ci yonent sallallahu alayhi wasallam feebar ba deñ am na ñoo xam seen bët mas naa tuuru mu ñëw jël loxoom teg ko ca bët ba delloo ko bët ba mel na meloon am ñoo xam dañu mas a feebar mu jël loxoom teg ca fay metti loola deñ bëri aana ko masaa feebar boo ñëwee ci moom feebar ba deñ kon loolu lay junj ci tabibu ahli saqami salli ala babil huda na ilmada mulin nada layzil ida mahirada babil ula wal karami salli yàlla nga julli ala babil huda ca buntum jub ga
yonent bi nga xam ne képp ku bëgg ak njub ci buntam ngay jaare yàlla nga julli ci moom dolli koy tedd nga dolli koy teraanga naa il madaaka di aji sori dayo fa yàlla yonent bi nga xam ne dayoom fa suñ borom lu sori la daraja ju rëy la yor fa suñ borom moo li na daaka di aji méngale tab ga yonent bi nga xam ne daa tabe woon di tabe jëm ci nit ñi lay si lay daa kay garug noon ya dafa meloon ne gaynde ci noonu ngirum njàmbaaram maahira daa ka di aji far alkane ga baabil ulaa kay buntu kawe ga wal karame ak tedd nga ga ak mbaax ga kawe képp ku ko bëgg ak tedd nga ci buntam ngay jaar kooku mooy yonent sallallahu alayhi wasallam kon yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal ay teraanga yonent bi nga xam ne mooy buntu njub mooy ku sori daraja fa suñu borom tabe woon lool te daa ko jëme ci nit ñi nekkoon jàmbaar lool gu daa alak noon yi far fa alkande te nekk buntub kawe ak mbaax ak tedd nga wasalliman ala al amin zaaka al makiinu wal matin zaaka al mujiiru wal xamin bida zana waxtarami wasalliman te yàlla nga salmal ala al amin ci yonente ba di bu ñu wóolu zaaka kookee almakin mooy aji am daraja ja wal matinte mooy aji dëgër ngëm ja zaaka kookee almujiru mooy aji xetli ja wal xaminte mooy aji yayoo ji bisa sanaa ci wila tagg waxtarimi te yàlla nga ko warmaal yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga dolli kóolite yonent bi nga xam ne moom lañ tudde kuñ wóolu ki njëkk ñu koy defub yonent sax aw nitam kuñ wóolu lañ ko tudde woon ndax lépp luñ ko mas a dénk ku ko dénk danga ci jot kon kooku mooy al amin biñ ko yónnee ñu wëy di ko tudde al amin mu ne kookee mooy yonent bu am daraja bu dëgëroon ngëm daa xeet li nit ñi kooku nag may wax moo yeeyoo sama tagg wii yàlla nga ko warmaal zaakal wahiid wal majiid wa huwa al mabarru wal ahiid man bi istiqaamatin yaquud ilal jinaani man ami zaaka kookee alwaxiidu mooy aji wéet ci ay jikkoom wal majid te mooy aji tedd ji wa huwa te moom almabarru mooy aji baax ji wal axiid te mooy yonente ba daa yor jaasi axiid tamit dees na ko firee yonent bi nga xam ne mooy tee aw nitam di dugg sawara man ka nga xam ne yaquud dana womat bistixaamatin ci ak njub ilal jinaani jëm ci àjjana ya man ka nga xam ne ami gumba na yonent boobee may wax mooy ku wér ci ay jikkoom mooy ku tedd ki mooy ku baax ki mooy ku daa yor jaasi di xeex loolu aw tagg la ci moom ndax bu dee ñeneen ñi dañ daa yabal seen nit waaye moom da daa ànd ak aw nitam di xeex bu dee da nga ko firee laneen ni tamit nga ne mooy yonent bi nga xam ne mooy tax aw nitam duñ dem sawar mooy ki nga xam ne moo daa wommat képp ku gumba teg ko ci istiqaama ak njub teg ko ci siraatu mustaqim bam dugg àjjana kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam salli wa sallim ya xadir ala dirajikal munir wa huwa al bashiru wan nadir bi niqamin wa ni'ami salli yàlla nga julli wa sallim te yàlla nga sëlmal yaa xadir yow yàlla mi di aji am kàttan xalaa siraajika ci sa lamp ba al munir ba di aji leer waxoote moom al bashiru mooy aji bégal jullit ñi bi ni'amin ci ay xewal waxoote moom an naziru mooy aji xupp yëfar yi bi niqamin ci ay mbugal kon danga koy safaane boo koy firi bashir moom ni'am nazir moom ni xam kon maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal julli yàlla nag saa buñ ko waxee comme niñ koy waxee rek mooy dolli tedd nga ak xewal sëlmalu yàlla nag mooy dolli kóolite kon yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal yow mi am kàttan ci yonent bi nga xam ne mooy sa lamp bu leer bi yonent bi nga xam ne julli ñi moo leen di bëggal ci ay xewal yëfar yi nag moo leen di xupp ci ay mbugal zaaka rasulu rahati wa zaaka rahbu rahati wa zaaka sul fafaahati zaaka rasulul malhami zaaka kookee rasulu raxati mooy yonante bi nooflaay ba képp ku ànd ak moom noppalu wa zaaka te kookee raxbu raxati mooy aji yaatu ji tenk tabe woon lool wa zaaka te kookee zul fasaaxati mooy borom leeru wax ja mooy borom éloquence ba zaaka kookee rasulul malhami mooy yonante tampaloo ci xare mooy yonante ba nga xam da daa ànd ak aw nitam dugg ci xeex bi di xare te du leen ko bàyyee salli wa sallim sarmada yaa man kafani kamada alal bahiji ahmada waliyakun binahami salli yàlla nga julli
wasallim te yàlla nga sëlmal sarmada faw yaa man yow yàlla mi nga xam ne kafaani fegal na ma kama daa njàqare koy julli xalal bahiji ci yonente ba di aji taaru ahmada turam ahmad wakkunte yàlla nga nekk liye ñeel ma binni xami ci ay may waaye bu dee bi naami am na téere yu def bi naami mooy ci waaw mooy lépp lu ma bëgg rek ne ma waaw yow suñu borom yàlla nga julli te sëlmal ba faw yow yàlla mi nga xam ne yaa ma fegal njàqare yàlla nga julli te sëlmal ci yonente bu taaru ba tudd ahmad te nga jox ma ay may lépp lu ma wax na nga ne waaw li jamilan zahiri wa batini bi tahiri ya mahiyan kabairi bi jaayi wala mami lii jammilan rikk yàlla nga rafetal lii ñeel ma zahiri sama biti baatini ak sama biir bi taahiri ci daraje yonante bu da aji laab yaa maahiyan yow aji far kabaa'iri sama bàkkaar yu mag bi jaahihi ci darajaam wala ma mi ak sama bàkkaar yu ndaw yow suñu borom maa ngi lay ñaan sama zahir sama biti mu rafet sama biir rafet ci daraje yonante bu laab bu set bi moom lay wax ca nooru daareen di junj ne sama zahir ak sama baatin nañ dëppoo yépp laab te set rafet yow kan yow yàlla mi nga xam ne yaa far sama bàkkaar yu mag yaa far sama bàkkaar yu ndaw ci darajaam bàkkaar yu mag yi comme niñ ko xamee rek ñaar fukki bàkkaar la yoo xam ne ni boo leen bàyyee suñ boroom baal la bàkkaar yu ndaw yi doonte tuuboo ko in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum bu ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi ma leen di tere yu ndaw yi moom ñu far ko doonte tuuboo ko kon moom lay wax suñ boroom naan ko yow yàlla mi nga xam ne yaa far sama bàkkaar yu mag ak sama bàkkaar yu ndaw ci daraja yaa man ladayhi amali anni ala al muzammili salli bi kullil kumali ma jami'il umami yaa man yow mi nga xam ne la day nekk na fa moom amali sama yaakaar xan nii jële fi man salli yàlla nga julli xalal muzammili ci yonante ba di aji sàngu ndax ba ko jibril njëkkee feeñ ca xaaru xiraa mu tiit xamut lii lu mu doon mu dem ci sayyidatuna xadija mu tedd ma naan ko zammiloo nii sàng leen ma moo tax suñ boroom di ko wooyee naan ko yow mi doon wax sàng leen ma salli yàlla nga julli ci yonante boobu bi kullil kumali ànd ak képp ci way mat ña ñi saxaaba yooyu matoon ma jamihil umami ànd ak mbooleem xeet yi yow suñu borom yow mi nga xam ne sama yaakaar mi ngi fi yow maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne moo tudd al muzammil boole ci saxaabaam yu mat yëpp ak mbooleem xeet yi wasalliman ya badi ala al mutai wal muti ذاك المشفع الشفيع حبيبك المفخم salli man na rikk yàlla nga sëlmal yaa badi yow yàlla mi di aji fent jamono te gisawoo ko fenn koy julli sëlmal xalal mu taaxe ci yonante bu di buñ topp bul muti te aji topp ji yonante bi moo topp yàlla te mooy ki nga xam ne dañ ko war a topp ndax yàlla moo ne ku topp yonante bi topp nga yàlla zaaka kookee almushafahu mooy ku ñu rammuloo ka waaye ashafi mooy aji ramm ji yàllaa ko rammuloo te moom it day ramm te képp kuy ramm ci barkam ngay ramm xabibika sab soppe almufaxami ba di bu ñu rëyal salli ala mubajjali ya man hama an xajali wa hinda kamhu wajali wa indahu wa faqimi salli yàlla nga julli xalal mu bajjali ci yonente ba di buñ màggal yaa man yow yàlla mi nga xam ne xamaa aar na xan xajali walif gàcca yow suñu boroom yàlla nga julli ci yonente buñ màggal bi yow yàlla mi nga xam ne yaa dox sama diggante gàcca waxindaka te fa yow yàlla nga far wajali sama ragal waxindahoo ak fa moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa faximi te nga réyal ko maa ngi lay ñaan sama ragal yàlla nga ko far sama ragal fa yow ak sama ragal fa moom yàlla nga ko far te nga réyal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mi nga xam ne yaay yàlla mi nga xam ne yaa dox sama diggante gàcc ya rabbana ya xillana ya hibbana minna taqabbal kutbana
بمستواك سلمي yaa rabbana yow sunu borom yaa rabbana yow sunu borom rabb nag mooy ki nga xam ne ñépp ko soxlaal moo tax mu amee liñ naan rububiyya yaa xillanaa yow sunub xarit yaa xibbanaa yow sunub sopp taxabbal yàlla nga nangu min naa ci nun xutbanaa sunuy téere bi mustafaaka ci darajey sa yonente ba de buñ tànn assullami kadib échelle kadib raas bi nga xam ne ku jaar ci moom dana yéeg ba agsi ci yow kon yow sunu borom yow sunu xarit yow sunu soppi yàlla nga nangu sunuy téere muy xasidaam yi muy bind ci darajey yonente bi nga xam ne yaa ko tànn te mooy échelle bi nga xam ne képp ku bëgg ak si yow ci moom ngay jaar salli wa salliman ala man xat ajaaba bi bala yawma alastu awala xabla zawi takallumi salli yàlla nga julli wa sallimante rikk yàlla nga sëlmal xalaa man ci yonente ba nga xam ne xat ajaaba tontu woon na bi balaa ci ahankay yow ma alastu bis ba nga xam ne suñu borom nee na alastu ba bi ku xaaduma seen borom awalan ci njëlbeen xabla zawi takallumi njëkki waroom wax ya yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ci yonente bi nga xamee ne bis ba nga xamee ne suñu borom bind na ruu yépp dajale leen mu di jóor mu ne xanaa duma seen borom yonente bi moo njëkk a wax ne ahankay kuy topp doog di ca topp kon moo njëkk a wax ñëpp kon yonent bi nga xam ne moo njëkk a tontu ñëpp ba suñu borom laajam ne xanaa duma seen borom maa ngi lay ñaan nga julli ci moom salli ala xayri rasul yaa man bihi yahbu bisul fil ali was sabil udul wal tataqabbal xalami salli yàlla nga julli ala xayri rasul ci ngën ji yonent yaa man yow yàlla mi nga xam ne bihi ci darajaam yax bu dana maye bi suul ci ak laaj maa ngi lay ñaan nga julli ci ngën ji yonent yow mi nga xamee ne ci barkeem képp ku la laaj ci nga koy may fil aali ànd ak ñoñ ña wa sahbi ak sahaaba ya al udul ña di way maandu wal tataxabal te yàlla nga nangu xalami sama xalima nga boole ci waa këram nag ak i sahabaam ñu maandu ñi te lépp lu sama xalima bind nga nangu ko waa kër yonent sallallahu alayhi wasallam nag comme niñ koy waxee mooy képp ku bokk ak moom ci banu hashim te gëmoon ko ci nga bokk waaye bu dee ci wàllum ñaan gën naa yaatu lii képp ko ragal yàlla yaa ngi ci biir ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne woon lii kullu taxiin sama ñooñ mooy képp ko ragal yàlla di sëñ Tuubaa daa faral di wax ne kenn ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow sahaaba nag mooy képp koo xam ne nii fekk nga fi jamono yonent sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko moo xam gis nga ko wala gisoo ko góor nga wala jigéen nga mag nga wala ndaw nga habliya kawna qalami busharatal muqaddami waktub bihi taqaddumi bila adan awalami xab yàlla nga may lii ñeel ma kaw na xale mi nekku sama xalima saaratal mu xaddami di mbégtam ku ñu jiital ka wakkutub te yàlla nga bind bii ci barkeem te xaddami sama jiitu bila adan ci lu dul lor aw alami wala mettit yow suñu borom maa ngi lay ñaan sama xalima ji li muy bind di mbégtam yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lañ jiital ci ñëpp maa ngi lay naan ci barke bi yonent sallallahu alayhi wasallam moomu nga bind dogal bind ca lawhul mahfuz sama jiitu ñëpp ci lu dul benn lor ci lu dul benn mettit salli ala xayri nabi xaadal wara bil adabi yaa man kafa ni wadabi bi jaahi wa sallimi salli yàlla nga julli ala xayri nabi ci ngeen ji yonent boo xam ne xaada wommat na alwara mindeefi bil adabi jaarale leen ci ay teggin yaa man yow yàlla mi nga xam ne kafaani fegal na ma wada bi sama ñaawu mbir bi jaahi ci darajaam wa sallimi te nga sëlmal yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci ngeen ji yonent sëlmal ci moom yonent bi nga xam ne mbindeefi yépp mi ngi leen wommatee jëmal leen ci yàlla bañ àgg seen borom jaarale leen ci ay teggin ndax teggin dong ci nga mën a jaar ba àgg ci yàlla waaye àjjana bala nga fay dugg da ngay jaamu yàlla kon àjjana mënees na faa dugg ci lu ngay jaar ci ay teggin waaye àgg ci yàlla nag moom ci ay teggin rek nga koy jaare moo tax sëriñ bi ne yonante bi nga xam ne wommat na mbindeef yi jaare leen ci ay teggin yow yàlla mi nga xam ne nag ki ma koy ñaan mooy yow yàlla mi nga xam ne yaa ma fegal li ñaan wëdëb mooy mbir mu ñaaw li ñaan suul xaal am na ci mag ñi koo xam mas naa ñëw ci sëriñ bi di ko laaj baat bi lu mu firi wëdëb sëñ Tuubaa ne ko demal xooli xaamuus dictionnaire ba mu ñëwee mu ne ko loo gis mu ne ko suul xaal ñaaw mbir
mu ne ko mënoon naa laa tontu waaye jamono jooju fekkoon na ma ci xaal boo xam ne ni bu ma la tontoo loola da lay dal loolu nag ci xar baax yi Sëriñ Tuubaa la bokk. huwa alladi faaqa siwaa min albaraya bihuda hatta bada katbu suma fi arsika almuazzami. huwa moom allazi mooy ka nga xam ne faaxa kawe woon na siwaahu kudul moom wala nga ne huwa moom allazi mooy ka nga xam faaxa kawe na siwaahu kudul moom minal baraaya ci mbindeefi bi hudaahu ci sababu ak njubam xataa badaa ba feeñ na kat bu suma bind aw turam fii xarsika ci sa aras almuazzami bari buñ màggal. wa fil jinaani wa suquuf wa fil wujuuhi wal kuuf wa birrimaahi wa suyuuf xalaa kulla zanami. yoonante boobu mooy ki nga xam ne kawe na kudul moom ci mbindeef yi ngir ak njubam kawe na leen ba suñ boroom bind aw turam ci aras mi nga xam ne mooy mbindeef mi tiim lépp gën a kawe lépp aw turam sax ci àjjana da nga ko fay gis xaddi àjjana da nga ko fay gis xar kanami waa àjjana da nga ko fay gis xunti ya da nga ko fay gis waaye nag wa birrimaahi wa suyuuf xalaqa kulla sanami wa birrimaahi te ca xeeje wa suyuufi ak jaasiya xalaqa la buddee kulla sanam bépp xërëm yépp ci xeej yi ak jaasi la leen buddee kon wa fil jinaan te ca àjjana ya wa suquufi ak xadd yi àjjana ya wa fil wujuuhi ak ca xarkanam ya wal kuhuuf ak xunti ya aw turam feeñoon na waaye nag wa birrimaahi te ca xeej ya wa suyuufi ak jaasi ya xalaqa la buddee kulla sanam bépp xërëm. xaadal hudaata linnaim bi xayri zikrihil hakim bi rabbihil baaxil xadim subhaana man lam yanami. xaada wommat na moom yonente sallallahu alayhi wasallam alhudaata way jub ñi li naimi jëme leen xewaluk àjjana bi xayri zikri ci ngën ji turam mooy alquran alxakim ba da aji xereñe waaye nag bi rabbihi ci ndimbalul boroomam albaaxi kada aji des alxadim kada aji jiitu subhaana man tudd naa sellu yàlla mi nga xam ne lam yanam mësta nelaw kon yonente sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu jub moo leen wommat jëme leen àjjana waaye nag jaare ko ci nga xam ne li nga xam ne mooy ngën ji tur di alxuraan waaye nag ci ndimbalul boroom mi nga xam ne du fi jóg te tàmbaliwul fenn. salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiiha mudimul mazami. salli yàlla nga julli wa sallim te yàlla nga sëlmal sarmada faw ala alladi ca yonante ba nga xam ne qad turida dàkkoof na bi laylatin ci ab guddi goo xam ne qad wulida jureef na ko fiiha ci moom ñun dàq mu diimul ma asami way saxoo bàkkaar yi maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ba faaw ci yonante ba nga xam ne guddi gim ganee àdduna ci lañ dàq ñi nga xam ne ñoo doon saxoo bàkkaar ci guddi googu lañ leen dàq yërmande yàlla. laylatu mawlidi nabi laylatu mahwiriya bi laylatu mahwi taabi wa tuhridi tazumi. laylatu mawlidi nabi guddik ganek àdduna ak yonante bi laylatu mahwiriya bi mooy guddik faruk sikk yi laylatu mahwi temps bi mooy guddik faruk coona tuhrisi ta asumi ak laabuk borom bàkkaar guddi gi yenn sallallahu alayhi wasallam gane àdduna moo tax sikki sàkk yépp far ci la coono fare jeex ci la ñi amoon bàkkaar laab ci bàkkaar ndax kii ñëw loolu lépp moo koy waral muy guddi gu màgg ñu koy tudde guddi gàmm. biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaaxu wa salaax maa ndifaa'i niqami. biha nekk na ci guddi ga an najaatu mucc ga wal falaax ak texe ga maa sururi ànd ak mbégte ma wa najaax ak fajuk aayu jaga biha nekk na ci guddi ga arabaaxu tonowu mooy bénéfice wu wa salaax ak defaru ga maa ndifaa'i niqami ànd ak jiñuk mbugal yi ay mbugal kon guddi googu mooy guddi mucc mooy guddi texe mooy guddi mbégte mooy guddi fajuk aajo mooy guddi tonowu mooy guddik defaru mooy guddi goo xam ne ni ci la mbugal yi di dàqoo. hawat xaariqa badat an nirwati sabatat kamisli naarin utfiat
ma miha idaqami. xam naa li nga xam ne dafa jëm ci ay xissa moom dañ koy romb rek jàll gàttal ko. xawat làq na xawaarixa ay xar baax yoo xam badat feeñ na yoo xam ne sabatat sax na xani ruwaati jële fa way nett li ña lu mel na lan ka misli naari ni ki kem sawara woo xam ne ëttifaat fayeef na ko maham miha idaqami ànd ak faruk njàqare. guddi googu xar baax yu bëree ci feeñ ndax ki gane àdduna suñ boroom dana ci wane xar baax yoo xam ne dañ xam ne kii nag bokkut ak ñeneen ñi daa gane àdduna mu ne xar baax yi ci feeñ nag ñiy nett nañ ko lu mel ne lan sawara woowu nga xam ne dañ ko daa jaamu ay junni at ñi ko daa xambu mësuñoo sàggan ci xambu gañ ko doon xambu bu ñuy xambee ñii wuutu leen nga xam ne mustafay waaye gis nañ ni benn salaasam gane àdduna la sawara wa fay giim kon muy benn xar baax. wa ayni dha wa tallati qad azumat wa jallati lil furti qablal millati wa suyirat kal adami. ayni saawata ak bëtu saawata alati ba nga xam ne xaat azumat màggoon na jallat tem rëy muy bëtum ndox law boo xam ne saawata la tuddoon rëy lool gudd lool nangami kilomètre lil fursi ñeel perse yi bëtum ndox la saawa boo xam ne perse yi la ñoo ko moomoon xablal millati njëkk yoonu lislaam avant lislaam di ñëw waaye nag wa suyirat te mu jëleef na ko kal adami ni ki ñàkk bët boo xam ne lu ne nga ca woon gudd lool rëy lool avant l'islam di feeñ waaye bi Yonent sallallahu alayhi wasallam gane àdduna wa kan qidaadi shuhbi tardan li ahli riyabi an sam'i akhbari nabi wa raja'u bi nadami. wa kan xidaadi shuhbi ak niki fàquk jum mooy biriw buy tàkk fàq mooy mu jóge ci kaw daanu tardan ngir dàq li ahli réew bi ñeel ñooñ sikk ga luñ leen di dàqe an sami axbaari nabi walif dégg xibaari yonente bi warajaxoo te dellu si nañ dina demi ànd ko rëj xam saytaane dañ daa def xibaar yi ñuy dem ci asamaan yi di diglu ñëw di ko wax nit ñi bi Seydina Isa gane àdduna am na yu ñu leen dàq dañ mën a àgg ci yenn asamaan yi waaye am na yoo xam ne duñu fa mën a àgg waaye nag bi Yonent sallallahu alayhi wasallam gane àdduna nag ci lañ leen dàq ci asamaan yëpp ay bidiw yoo xam day tàkk di leen dàq ba lenn lu jëm ci Yonent sallallahu alayhi wasallam suñ ko mën a xam ba di koy wax nit ñi turida fiha bin nujum an as-samawati ar-rajim wa farraxa sirran yulim bisbi zawa kami. turida dàqeef na fiiha ci guddi gane àdduna Yonent sallallahu alayhi wasallam ar-rajim seytaane bari buñ jam seytaane kadi kuñ jam ci lañ ko dàq xani samawaati walif asamaan yi ñu dàq ko asamaan yëpp bindu jóomi ci bidiw ya nu mu def moom seytaane wa farrata daw na xaasiran mbir muy aji perte yu lim ma ngay yedd bi xis bi ci kuréelam zaawaka mi di borom njàqare booba la seytaane jàq iblis ci boppam moo leen jiite woon waaye biñ ñëwee nekk seenu gàngoor bidiw yi nga xam ne dañu tàkk ñëw di leen dàq ci asamaan yi muy daw perte di yedd kuréelam ba jàq lool sata'ina wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man hada fuadahu bil hikami. satan jolli na xiina wuli daa waxtoo nga xamee ne juréef na xayru nabiyin ngeen ji yonante goo xam ne xat ba daa feeñ na salla yàlla julli xale ci moom man yàlla mi nga xam ne daa gindi na fu aadoo ab xolam bil xikami ca xikam ya. nuurun azimun qad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makata xayril xurumi. lan moo jolli nuurun leer azimin gu màgg xad yaraa boo xam ne dana gis bii ci sababug leer ga xusóora xaysara njënday xaysar kan moo koy gis man ka nga xam ne kaana nekkoon na fi ummil xuraa ci ndey dëkk yi muy màkka xayrul xurumi ngeen di orma yi mu ne bis bi Yonent sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna dañoo jekki-jekki gis leer gu rëy gu leer naññ leer goo xam ne nii njëndee xaysar yi ak nam sore woon ci ab dox boo taxawee màkk di gis njëndee xaysar yi ngir barke bi Yonent sallallahu alayhi wasallam. iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu
رفع سمك له فارتفع نحو السماء المكرم tabaxu buur bañ daa wax Kisra tabax boo xam ne rëyaay ga ci ab talaay ak dëgëraay kenn mësu koo gis lenn lu ko war a mën a gaafal moom mënoo koo gis wala lu ko mën a yàq wala lu ko mën a ayibal am ay garde tabax bi dëgër lool talaay bi rek nangami mètre la waaye bi yenn salaasam gën a àdduna dañoo gis tabax bi xar balcon yi tàmbalee gawi ko nga xam fukki balcon ak ñeent daanu nañ ci ba biñ ko laajee seen xamkat yooyu da leen wan ne seen nguur day bëgg a jeex te fukki buur ak ñeent danañ fi daanu lépp ngir lan ngir kii nga xam ne mooy sangub jamono gane àdduna ci bis boobu loo tax mu ne iwaanu Kisra tabaxub Kisra iwaan buñ ko waxee tabax la boo xam ne ñetti koñ yépp dañ koy tabax benn bi du am mu mel ne mbaar lay nekk iwaanu Kisra tabaxub Kisra insadaa xar na am ñu naan gàwwiku na fii haa ci guddik gane àdduna yoonu saa soom te moo ne de wax xablu te ci njëkk ru fi haa yëkkatee fi woon na ko fa yëkkati ko woon lawoo ñeeloon na ko samkun ab talaay dafa taloon fa tafaatam yëkkati ko nax wa samaal mukarrimi wàllu asamaanu yàlla mi ay tara nga xam dafa yëkkati koon ca kaw ba pare tal waaye bi yenn saa soom gane àdduna la tabax ba xar gàwwiku حتى سرير كثرا لأجل هول اعترى من نور أفضل الورى ربي عليه ذلمي lal ba fa nekkoon muy lal boo xam ne nii lal bu dëgër la bu yëkkati boo xam nañ ko defaree mucc na ayib waaye ba yoonu sallallahu alayhi wasallam gane àdduna lal ba dafa dammatoo lu kenn mës a gis lu kenn mës a foog lu tax ngir tiit gum tiit ci leeru yonent sallallahu alayhi wasallam mii gane àdduna loolu mu ne xatta sariiru ba lal ba inkasara damm na li ajli hawlin ngirub tiit goo xam ne ihtara gaar na ko min nuuri afdalil wara ci leeru ngën ji mbindéef yi rabbi sama borom salim yàlla nga sëlmal xale ci moom بعد الصلاة لا تسول بلال والصعب العدول وبيجد ديد السبيل بلا عدم ولمي baxda salaati ginnaaw julli boo xam laa tasul du deñ mukk bil aali ànd ak waa këram ya wa sahbi ak sahaaba yi al udul ña di way maandu wa biyete ci sama barke ñeddi yàlla nga beesal as-sabila yoonu lislaam wa bilaa adan ci lu dul benn noonoo aw alam wala metti bi ma la ñaanee ne la yàlla nga sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ginnaaw boo jullee ci moom julli goo xam du deñ mukk nga boole ci waa këram ak saxaabaam yu mande yi te nag na nga beesalee yoonu lislaam wi jaare ko ci man te xaddu dam ak noonoo du ci am metti du ci am salli wa salliman ala man haasa mawlidan jala li xayrina zawil xila wal tataqabbal xidami